A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakun. Mbok yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa xamne Azra TV. Ñong leen di nuyu bu baax baax di leen ziaré. Di leen jox waccu way bi. Di leen Yalla jox. Di ziaré kullu rek fu ne ñong lay jox waccu way bu baax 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 baax. Wa tay nak dañu dikka gën ci lu am solo lol ñongi ñuy xiaré gaay yépp ñi nga xamné ñoy bayyi xel affaire bi di xamné Azra TV ñi nga xamné ñoy wo di jëflenté ak ñun ñong leen ni xiaré bu baax ba di ñaan lepp luñ jëflenté ak yeen rek yalla na ci yalla def tawfiq ba ngeen ci gis seen bop ñongi xiaré bu baax baax ñi nga xamné tamit ño nek extérieur moy ñi nek Europe ci bare bare ñongi jokk ak ñom wa ndax buñ doon lim sax duñ joom way dañ dul matal am nañ ci ñu bari France Italy Suède ba États-Unis yépp rek ñong leen ni nuy baax ba Gambie Casamance ñu ci bare bare rek xam nañ leen Sénégal fi Kaolack Touba bari na fi Thiès gi amna kilifa gu mo wo barki dem daysan moy nit ku bax momit mang koy xiaré bax mang koy jox waccu wayam bu bax bax ak jeewlu ñi nga xamné ak ñi nga xamné ñoy ndongo daara yi nga xamné tamit ñoy ngi tewlu video yi tamit di jokk ak ñun ñuy ay jëm yu yalla baxal leni ñaanal jamm ak tawfiq ci barket borom Touba bu ko defé tay dañu ñew ci lu doy war moy mbiru jubolé moy nopp bu ngeen gisee li Muhammad la muy mim adam del gis ngeen niñ tije mimi ni mim bi ak mim bi ndax Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñaari mim mo ci nek kon ñaari mim yi bu nekké da am ko xamne dang ko bëgg ndax nañuy waxtaan ñu ko def ci farata ndax farata dal mom motax may def li kon ni nga xamne mom moy farata nañ ko ci def te yalla rek tax wa kep ko xamne def nga ko ci farata yalla yalla defal jamm te defal japp ndal ci li nga xamne def nga ko mohammed muhammad bi li boko binde ni mako binde nga ibbi ñaari mimi bi ak bi da ngay jur jël sa tour yow mi nga xamne ya bëgg dang koy def ci kaw jeur tour ki nga bëgg nga def ko ci souf boko defé ni mala ko waxé nga tej mimi bu ko defé nga jël fi ci souf li tax def mo fi dara moy salatu alal nabi nga ci wara def nit ku ne warna japp ci ben salatu alal nabi diko wërd ko xamné da am salatu alal nabi bi ngay wërdé nak salatu alal nabi bobu nak nga ci wara def bu ko defé ndax salatu alal nabi dañu bari dila nexe nga def allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim allahumma salli ala ndax dañu bari allahumma salli ala sayidina muhammad nabi ummi wa ala ali wa sahbi wa sallama tasliman allahumma salli ala sayidina muhammad rafi'u darajati wa dur bari na ci wa bu ma ci topé diko bari na ci ndax salatu ala nabi dañu bari allahumma sallallahu ala muhammad yep salatu ala nabi la saat ay nabi bi nga xamne mom nga tam di werde mom nga koy teje wa comme la ma len waxone rek yeen ñi nga xamne yene xamle Azra TV neena len duma musa tay ci yeen duma musa tay ci yeen gis ngeen yi ay yef la yo xamne yu doyo doyo war la yi ay yef yu doyo doyo war la dama genné ni rek yep wané guma ko sax yépp gis nga wané guma ci ben waw gis nga yi defa guma ci ben sax man defa guma sax vidéo des na yu bari bari karafil warna ko fe jangalé warna fe jangalé yu bari jangalé na fi Allahu tafirosin jangalé na fi dina len jangal ismu lama xana jahadin ndax ismu sad la bo xamné jurom ñaari dom la lama xana jahadin say jaga ci yu bari ismu jalal ismu latif lepp
warna ko fi meuna jangal waye seni abonné mom moy tax mu gëna meuna def ay vidéo ci mbir mi wa ndax sa bu ngeeni gën di abonné rek sama xel di gën di dal sama xol di gëna sedd may gën di meuna def vidéo légui bu ngeen bindé ñaari tour yi bu ngeen bindé yeen ñi nga xamné yeena bëgg ci kaw ki ngeen bëgg ci suuf ngeen tej mim bi bind ko fi ci kaw ce tour yow mi bëgg touru ki bëgg ci suuf ngeen tej mim bi bo len paré li da ngeen koy suu bo len paré li ngeen koy tej ak salatu ala nabi bi ngeen wërde paré li da ngeen koy lem ni bamu jek da ngeen ut ki ñum tuddu ñapantan ngeen ut da ngeen jël ben bi def fi jël benen bi def fi ndax ñapantan boko kiwe ni day kolé def ni mu kolé wu ni bu kolé wo ni ngeen lem wala ko lemé ni ngeen koy lemé bu jek ngeen dem fo xamné da fay toy sa suné da fay toy wala dem fo xamné da fay toy sa suné ngeen jël lolu ngeen sul ko fa bolan ko fa sulé insha allah rabbi di ngeen ci gis njeriñ mo bu soba yalla bu ci yalla andé rek njeriñ da na ñew wa ki nga xamné tamit lolu mom la lay indiloon ci walu nopp wa légui da am keneen ko xamné dafa defoon ci commentaire yi né day laaj comme luy feñal sacc bu nekké dañ la sacc